Waaw Fatou Binetou Diop laa tudd, maa ngi dëkk Ngaye Benxe, nekk présidente collège femme Fonks bi. Voilà bëccëg bi ngeen jagleel jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk si kaw gi femme du village Fonks kenn dootu ko présenté, mais dañ jàppoon ne le 15 octobre bi ñu génn lañ ko waroon célébré. Pourquoi ngeen xaapa tey? Waaw boobu le lañ ko waroon célébré, waaye comme jigéen moom bis bu nekk célébration la ci moom, moo tax ñu xaar rek ba tey vraiment ñu célébré ko ak suñu ay naatango yi nga xam ne si ñoo nekk ay membre ci Fonks. Ndax kenn ku ne xam na ni Nations Unies le 15 la ko def ak le 16, waaye ñun dañu xaar ba tey jii di le 8 novembre ñu célébré ko. Ndax yaakaar naa célébré ko keroog ak célébré ko tey benn la. Waaw waaw lan mooy mandargal bëccëg bi tey? Manam lu koy mandargal lan ngeen ko fasiyene mandargal si communication yi? Voilà y a deux panneaux, ñaari waxtaan ndaje waxtaan la ñuy def. Benn bi ci fexe ba li nga xam ne moom la ñuy tuddee changement climatique du nu nërmeel. Beneen bi ci des di wax ci wàllu souveraineté alimentaire, fexe ba ñun li nga xam ni moom la ñuy bay ñu di ko dundee ci dundit boo xam ne bu mu ci ayib la, dundal sunu bopp waaye dundal askan wi. Bay dundee léegi miin nañ ko sa jigéen ñi yàgg ngeen def ay jéego, ñu gis ko surtout si Fonks ak CNCR, mais si jamono ji ñu toll ba ñuy wax grève jaaykatu mbur yi sax Sénégal yëpp jaaxle, ndax tey jii joxu leen dëgg yéen ñi jàpp ne war nañ mën a bay dundee, mais mburu warul nekk daal loo xam ne ñëpp si war a jàpp. Waaw xam nga loolu comme ni nga ko waxee muy événement boo xam ne dafa ñëw, muy grève ñi nga xam ne ñooy boulanger yi. Waaye yaakaar naa ñun mën nañ ko bañ a sentir, ndax au niveau de la Fonks li ñuy wax planification am na fu mu ko def ci yenn ci association yi nga xam ni mën nañ ko faa def. Beneen bi ci des ci produit yi nga xam ne moom la ñu am ci yii ci exposition bi tey mën nañ gis nga ni transformé nañ fi lu bëri. Tey loolu mën nañ ci togg fondé, mën nañ ci togg laax, mën nañ ci togg ngalax, fexe ba nit ñi di lekk li nga xam si moom la ñuy bay. Puisque lii nga xam ne moo xew tey mooy dañoo dénkaane sunu biir àll, te dénkaane sa biir àll wóorul. Moo tax au niveau de la Fonks ak au niveau du monde rural ñoom yaakaar naa mbir mi war na leen bañ a indil benn jafe-jafe ci seen aw ci seen biir dund. Loolu fa coppite meññeefe yooyu wax ngeen ne am ngeen si ay yenn rëf-rëf si nguur gi wala autorisation FRA bi ngeen wax noonu lu ko waral? Waaw wax nañ ni bu njëkk bi sax mooy ay unité, parce que li ñuy transformé lépp li ñu war a transformé ñun amuñu ay unité de transformation, parce que Fonks kenn ku ne xam na ni Sénégal gépp la daj. Waaye bi nga xam ni mu gën a tee am solo mooy l' autorisation FRA, këyit bi nga xam ni mooy tax nu mën koo transformé lekk, mën koo transformé jaay au niveau national, waaye mën koo transformé jaay ci biti. Te loolu bu fekkee ni amuñu këyit woowu duñu mën loolu. Te li ñu transformé lépp pour dund la, waaye duñ cee bëgg di ko transformé di dunde, waaye di dundalee. Yan jéego ngeen ci def pour autorisation pour rëq-rëq yi féete? En tout cas bari na ay association yoo xam ne ñoo doon dem di wutal seen bopp, waaye ba tey gisuñu ni am nañu autorisation FRA. Waaye yaakaar naa bu ñu jógee fii Fonks dina ci taxaw pour que am autorisation FRA boo xam dina ñu permettre à ce que suñu produit yi nga xam ne moom lañuy transformé pour valoriser ko ñoom jox ñu autorisation boo xam ne dinañ ko mën a jaay ci anam yoo xam ne mucc ayib la. Beneen bi jàpp ngeen sagal la ñetti jigéen yoo xam ne Sénégal la bàyyi nañ leen xel, suñu yaay Ndey Sarr, soxna Mariam Kayré, soxna si Diayité Adama, soxna Adama Diayité. Voilà tànneef boobu waaw ñetti yooñu kenn ku nekk liggéey na fii au niveau de la Fonks. Ndax ba nga xamee ni dañ koo créé ñoom ñooy jëkk dele femme leader yi nga xam ne ñoo nekkoon ak góor ñi di waxtaan ak ñoom di indi seen ay xalaat ba tax vraiment ñu taxawal li ñuy wax commission promotion de la femme. Mariam Kayré jiite ko, Ndey Sarr jiite ko. Waaye ñooñu ba ñu liggéeyee ba nga xam ne dem nañu war a noppalu ji, te fekk na ñu ñoo ngi tàggat ñu ñu doonoon seen relève, tey dem nañu noppalu. Moo tax tey ñu di leen sargal, xam ne seen liggéey réerul, seen jëf niilul, kon seen jaloore mënula fay, te bëgguñu mu fay. Moo tax ñu di leen sargal tey sargal boo xam ne Sénégal gépp dina ko dégg, wa ila àdduna bépp dina ko dégg, muy Adja Ndey Sarr Diop ca Waalo. Te nekkoon président. Nekkoon présidente Fonks. Mariam Kayré nekkoon vice présidente Fonks. Adama Diayité nekkoon vice présidente Fonks. Merci jërëjëf président.